li ma jubloo wax rek mooy faaw ñu fonkaat barab yi ñu toog di jàng xasida ñu fexe ba wattandiko wax yu bari yi ci biir barab yi ñuy jànge xasida rawatina ku yor ak xasida di ko jàng ndax misaal naa ko ba tey kenn ku ci sa kilifa di woo téléphone ngay wax ak moom di ko dagg di wax ak keneen say teggin may la ko te kooku lu mu tedd wenn arafu Sëñ Tuubaa moo gën kon war nañoo bàyyi xel woor ma yooyu ci suñ digg ak sëriñ bi ci urufam yi ndax saa bu ñu ko jëlee rek moom lam doon waxante boroomam ak Rasulullah salaam moom lañ jël te kenn ku am darajay fekke wala nga dégg ñu ne diw nee na Sëñ Tuubaa nee na bi may bind xasida ak sàngam sëñ diw nee na fekk na ma ba muy bind xasida ak sàngam ba toll ci barab sàngam loolu néew na loo koy dégg te bis bu set ñun nooy daje kenn raxunu waaye luñ gën a fi ne li xew jàng nun luñ gën a jàng rek suñu yaree di ko di yokk luñ gën a jàng mu mel ni day gën a tilimal suñuy xol luñ gën a jàng gën a bëgg àdduna luñ gën a jàng gën a bëgg xëccoo luñ gën a jàng gën a bëgg njariñ lu teew luñ gën a jàng gën a taañaangalu ci àdduna xasida yi ba ko sëñ bii liggéey da ko liggéeyoon diggam ak boromam nga xam la sëñ Fall waxoon ne bu dul woon baaxu Sëñ Tuubaa ak ngorom ku dul doomi Sëñ Tuubaa amoo daraje mën a yor ak xasida di ko jàng wala doo ko àttan kon war na noo yaraat suñu bopp